Voilà, ñu ngi ni. Voilà. Suñu dipé da bangi ni di wacc. C'est suppléant bi umi goja bi. Assalam. Nan nek rek. Bismillah. Mu kan dangi nonu. Wa wota rek. Mu nek lu tuk do sap. Mu mo ne yisi bla rek. Jamu ñoy. Wa ndam rek inshallah ndam rek. Wa ndam rek sallallahu alaihi wasallam. Voilà. Suppléant umi gu jabi mo nekeni ñewna pour voter ci. Ñi ngi ni bureau 3 lay voter fofu lañu dem directement.